Touba. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte si waxtaan wi nga xamante ne moom la ñu taataan léegi. Professeur defal ñu ko, mu di tam bu am solo boo xamante ne ñëw na si jamonoom. Parce que sujet yu am solo yu mel nii moom moo jaree traité, surtout si jamono ji nga xamante ne moom la ñuy dund. Bu ñu dund si jamono boo xamante ne nit ñi xamuñ fu ñu jëm ndax réere seen identité, dafay baax ñuy amal lël yu mel nii di leen fàttali ñoom ñooy ñan. Parce que tamit ab nation wala aw xeet dafa baax muy xam identité am lan la. Parce que loolu moom mooy cëslaay gu njëkk yi. Sànq bi muy wax si hymne national yi, barke démb rek dama envoyé benn vidéo, may déglu hymne national bu Tunisie muy wax iza shaabu yowman arada alxayat fala budda an yastajiba alqadar wala budda lil layli an yanjali wala budda lil qaydi an yankasir. Mu ne tey aw askan bu fekkee dafa bëgg a dund faaw ndogal am, faaw deret tuuru. Mais kon boo bëggee libéré wu faaw deret tuuru. Combat la boo xamante ne combat d' existence la, damay nekk wala damay bañ a nekk. Loolu nag sa bakken faaw nga joxe ko. Imaginel citoyen bi nga xamante ne moom si loolu leen ko nàmpatal, loolu leen ko yar. Tey Tunisie bi ñu bëggee libéré wu si benn àll lu ñu def, benn waay moom moo dem taal boppam. Bi mu taalee boppam soulèvement populaire am, mu dem ba jur révolution, nga gis printemps arabe bi yëpp jaare fa. Kon kooku dafa gëm ne ñoom bi ñu demee ba benn àll di leen bundu xatal, marchand ambulant biy dox ñuy nangu ay bagage am te dara nag lu dul tooñ rek, mais dafa dem taal boppam. Léegi nag loolu jur arabe yëpp commencé jug pour moom seen bopp. Mu ne nag wala buddalil layli an yanjali wala buddalil qaydi an yankasir. Guddi gi lëndëm na lool, waaye faaw bëccëg am, faaw subateel, waaye wala buddalil qaydi an yankasir. Mënut yi ñu takk faaw ñu dagg jéngo yooyu noonu. Xoolal kooku nga xamante ne si loolu leen ko yar ak ki nga xamante ne pincé tous vokora. Comparal ñaar yi. waaw nu mu tudd. Achabiri 25 ans la dunda way loolu noonu, ñu jël ko def ko seen hymne national. Ñun depuis 1960 ñu ngi gëmloo pincé tous vokora. Kon suñu identité du foofu, nañ ñu delloo si suñuy valeur islamique yi nga xamante ne moom leen am. Pourquoi compétition bu ñu dem boo xamante ne alquran la ñu gagné ko? Mooy kon affaire bi foofu la, valeur yi foofu lañ ko war a tabaxee. Loolooy suñu identité. Oussa Aly Sala dafa wax ne comme làmb nañ fii ba sonn seen sport bi doxul te làmb nañ si alquran muy dox, kon fii la. Kon ab aw askan buñ koy yar dañ koy yar si valeur yooyu noonu, valeur socioculturelle yooyu. Te Sénégal tamit wax dëgg yàlla lu ñu fi mën a wax réewum diine la. Waaw réewum diine la, diine ji moom moo ñu nàmpatal, moo xam diine l'islam la, moo xam diine chrétien la. Parce que li ñu wax mooy ñëpp ay croyant lañ. Koo fi gis am na lu mu gëm. Léegi nag croyance boobu nañu fexe di ko orienté si li nga xamante ne moom mooy li essentiel. Wax na ko, wax na lu am solo. Maanaam ñun li ñu bokk ñun ñëpp muy l'islam ji, dafa am benn instant dañ koy xaw a ginnaawal jiital leneen loo xamante ne lu secondaire la, te loo xamante ne du fara te du sunna. Doo dee ban yàlla ba yàlla laaj la ban mouvement nga bokkoon wala ban tarixa nga bokkoon. L'islam bi ñu bokk ñun ñëpp yaakaar naa foofu loolu moom mooy carrefour bi toll, loolu moom moo ñu war a boole. Mais bu fekkee ku si nekk yow yaa ngi kontaan si leneen loo xamante yow yàq kereel sa bopp comme ni mu ko waxee. Am na mbir yoon te ñun ñoo ko kereel suñu bopp vénéré ko dem ba gëm ko. Mooy li ngay gis léegi sax si jamono ji, maanaam nit di wax lu dul dëgg di ko kereel dem ba gëm moom lii muy wax noonu te xam na loolu du dëgg. Loolu moom moo fi am Sénégal. Muy si côté diine ji, muy si côté politique bi tax wax na ko ni yoon tamit salaam salaam waxee ne ñaar ñi buñ baaxee askan wi baax, buñ bonee askan wi bon. Muy kilifa diine, kilifa aada yi. Tey gis nga campagne électorale bi ku nekk mu ngi oote naan man la man la man la. Mais bi ñu ootee pour criminaliser li nga xamante ne moom la askan wi bañ, ñii commencé retiré wu. Groupe bu ndaw comme ni ko mbokk mi waxee dem toog assemblée 9 personnes wa kaana fil madinati tisaatu rahti yufsiduuna fil ardi wala yuslihuun. Loolu la yàlla suratu nam bi aya 48. Et il y avait dans la cité un groupe de 9 personnes qui semait le désordre sur la terre. Ñoom la yàlla li wax dafa leer de. Ñoom rek la li askan wi yëpp booloo bañ nga neew neew doo ko valide. Léegi nag kon dafa des maanaam ñun ban position leen war a am si loolu ba xam dañuy bàyyi rek ñooñu di continuer di ñu décider. Ndax sénégalais yi bu fekkee gëm nañ l'islam bi ñu oote
est-ce que duñ jëlal mbir mi seen bop parce que ñun fi ku seené amna fo wéru ci diiné mais ñoñu pourquoi ñu mëna manam diiné l'islam ak compréhension biñ ko wara comprendre ci globalisme li ñoo chumuli hein ñu né la al islam nizamun shamil yatanawal mazahir al hayat jami'an fa huwa dawlatun wa watan aw hukumatun wa umma kasbun wa ghinan jayshun wa fikra ruhaniyatun wa amal mushafun wa sayf l'islam bi nga xamantene mom mo englober tous les aspects de la vie côté politique côté moral côté arme côté lepp aspect bo ci jël ci dundu yenen tabi sallallahu alayhi wasallam am nga tay yenen tabi sallallahu alayhi wasallam bo xolé tay aduna bi jokalanto bi do ci digënté julline yalla mom moko ci alquran ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu relation internationale day dugg li ta'arafu pour nga jokalo ak nit ñi yenen tabi sallallahu alayhi wasallam bi mu jégué makka dem medine li mu jëkke def moy signé pacte bo xamantene mom moy doxal bon voisinage bi jox ci digënté julline ñeex jifi muy vivre ensemble bi nga xamantene aduna bi mom lañu oté sénégal nek ci ben modèle bu extraordinaire parce que aduna bi légui xéxu xéter rek mo fi am mais sénégal bo gisé ñun niñu dundé da nga gis chrétien buy dund ndax moromu julitam bo xamantene do sentir né sax ki chrétien la mom du manam ay arrière pensée do am seen bi da ngay ni dundé naturellement donc lool modèle la bo xamantene man nañ ko jaay nga jël ci côté xam xam l'islam limu ci wax limu ko théoriser iqra jangal teunkou la nak fenn jangal lo meuna jangal luy jarign julli be jangal kon ñun warun wona nek ñonté dañuy retard ci xam xam comme jif ni ñu avancer ci xam xam avancer ci technologie ñun li ñëk wacc moy aya ci alcorane moy iqra jangal ba paré teunkou la kon lo meuna xam rek xamal boko jëlaté ci domaine armement wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil khair turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum yalla ne la bo dekké sa non préparer sa bop si walum arme ba nga xamantene di nga terroriser nonu yalla motax terrorisme lu noble la terrorisme lu noble la c'est l'islam waxum terrorisme yi xaw ci jamo mais terrorisme nekul ludul yow bo nekké sa non fexel ba mu nelaw rek kon koku yankay terroriser mentalement et moralement tolo dafa noble le terrorisme mom la l'islam valider donc domaine bo jël si l'islam rek manam gis nañ réponse bi si li ñuy dund ci jamono ji légui nak kon pourquoi pas julline ñi mané comprendre l'islam nonu diko doxal parce que l'islam mom mo wara jitu pourquoi ñu wara am complexe né l'islam mom mo wara jitu solution islamique fi mom mo fi wara am touba bi biñ ñëw loolu la fi fekk mag ñi diko fi doxal biñ ñëw li ñu ñëkke def moy ray lakul islam muy arab fexé tamit ñi nga xamanteni ño nekkon suñu héros ñu jima yaax seen image tay mag ñu bari dañ lay gëmlone ay combattants len woon dendo ñoñu seen rôle wessu woon na comme ñoñu projet de société len yoron lu doon doxal askan wi loolu len yoron mais pas ay combattants ñun xex tuba bi taxu ñew jox mais fexé ba l'islam sax fi loolu nga xamanteni moy déranger tuba bi loolu la fi mag ñi neewal motax ta parfois buñuy ñen nañu ñu mal intentionné niñu interpréter yenn wax yi nga buñu wax naan amna ko ko fi waxon ñu indil ko problème bu reuy ci Sénégal bu ñu wax né Touba bi Seigne Touba di xéxa Touba bobu Alhaji Malick mu ngi taxaw fi ci Dakar di tabax ay jakk ay zawiya mais tabax jakk ay zawiya lool lan moko taxaw jangal nit ñi parce que bu féké kele dafa taxaw kele di jamaro fele Touba bi ki mu ngi jangal askan wi lu leen di yé ci ñu gëna mëna jamaro Touba bi muy xam xam kon guerre bi du guerre taxaw rek yoré jassé paka di xéx mais amna guerre bo xantene scientifique la amna bo xantene ci benen domaine la yoy non deug len wara bolé effort yoy nonou ñi fi nek tamit ñu denk len diina ji wala sax denkul len diina ji mais kaddu diina ji xeyna ci ñom buñ ta waxé ñu deglu len ñoñu nañu am honnêteté jang diina tamit kenn du ko lijeent non Sénégal ngay gis ko xamantene diina dañ koy don lool mo la diina dañ koy jang mëno nek médecin sa doom ñew don na la né médecin la lo jangul do ko téri ñu ñuy wax kilifa diina fi ñu ci bari amna ci ño xamantene xamuñu diina te ay nit ñu ngi leen di top kon diina ji dañ koy jangamu leer manam nek kilifa diina amul kilifa ci diina nga nek kilifa ci diina way kilifa diina manul ne kon dimension scientifique bobu dafa wara nek nga xam li xew parce que bo xamul bo amul xam xam xamo li xew lay wax Sénégal contexte bi fi am ni bo amul xam xam amok yaatu xamo actualité lay wax moy askan wi li len bëgg yow bo génné di wax lenen ngay wax c'est parce que amo xam xam amo niveau scientifique bi mais aussi xamo li xew benen bir yoy yeb bu dajé da ngay am tamit fit pour jël position dañ koy jël mo xam
man gawma ne nit day neutre neutre amul amul parfois ñu ne journaliste dañuy neutre man mom néna le ma journaliste musuma neutre sama aduna to duma ko massa def position bu joté dañ koy jël ñaar mo am ma'arakala bayna al-haq wal-batil cheikh sharawi dafa né la yazalu al-ma'arakatu bayna al-haq wal-batil lakin al-haq haq wal-batil zahuq walan tara abadan ma'arakatan bayna haqqin wa haqqin an al-haq wahid mune bataay bi dox ci digënté dund deug ak nen du fi massa dañ waye deug deug la nen nen la mune nak do massa gis mukk bataay bo xamantene da fay dox ci digënté deug ak deug parce que deug ben la kon nak position nit day ñimé jël position yentou bi sallallahu alayhi wasallam da ka da def kon ku ne nak si mom nga joku ni mu déggé l'islam non nga ko déggé bu position joté dang koy jël assumer ses responsabilités ku ci and ak yow khairun ku ci andula yow khairun ta baña nek ci ay calcul assalamu alaykum.